dañ ci def fulla ak fayda bu mat sëkk dem jëli ko fu mu munti nekk. même ni ngeen koy gisee noonu Ousmane Sonko ngi noonu di waaj di ñëw ci otoom yegsi na fii nga xam ne mooy maison de la culture Douta Seck mu ngi noonu ngeen koy seen noonu ci oto bu noir bi noonu ngeen ko gisee mu ngi noonu waaye Y'en a marre ngi taxaw ci wetu oto bi kooku di Fadel Barro ak Simon ñu ngi noonu taxaw ci buntu oto bi di xaar le président Sonko wàcc. mbokk yi ni ngeen ko gisee noonu le président Sonko mu ngi noonu di wàcc ci otoom ñoo ko gisee noonu mu ngi noonu di wàcc ci otoom fas yéene ànd ak waa Y'en a marre ñu ngi seen Fadel Barro ci wetam ak Simon ñu ngi ànd ak moom ñu war a dem ci kaw podium bi fas yéene tàmbale question réponse yi nga xam ne moom la ñu leen waajal maa ngi seen tamit kooku di kilifa ci wetam kilifa tamit mu ngi noonu ci wetam mu ngi noonu di saafonte ak waa Y'en a marre mu ngi noonu di saafonte ak ñoom noonu ngeen koy gisee le président Sonko est là avec le mouvement Y'en a marre ñëw tey fii ci maison de la culture Douta Seck. du ma sori te remercier wu ma remerciement bu am fulla bu am solo jëmale ko le président de la coalition Sonko 2019. di ko remercier ngir li ko Sénégal jaral dëgg la ndaw la mi ngi góorgóorlu di def di sonn di daj lu ne te réew mi rek tax danañ ko jaajëfal ci loolu jaajëfal ko aussi ci fonk kàddoom parce que foog naa ne mooy deuxième candidat bu ñu recevoir boobu campagne bi commencé gul waxtu wu ñu waxoon ne dina ci ñëw waxtu woowu mosu ci tergiversé xanaa sax ñun ñoo ne ko xaaral tuuti ba 13h 14h mais heure bu mu joxoon su ma waxee dëgg mooy candidat bi nga xam ne posé wuñu benn problème. mbooloo mi asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte bu rëy ci teew fii di ñaan yàlla jotaay bi doon jotaay bu am utilité pour ñi fi teew mais aussi et surtout pour les milliers ou les millions de Sénégalais yu koy seetaan wala ñu koy déglu di féliciter le mouvement Y'en a marre pour l'initiative. Je crois que c'est ça qu'on attend d'un mouvement citoyen. L'élection présidentielle est un moment extrêmement important dans la vie d'une nation. Et il est temps de changer la manière de vivre ce moment important. Parce qu'à l'issue de cette élection, war nañu woo tànn ki nga xam ne moo war a conduire les destinées de notre nation pour les 5 prochaines années. 5 ans nag c'est pas un jour, c'est pas une semaine, c'est pas un mois. Et diriger un pays également ak enjeux yi ci nekk yépp du lu oyof, du diriger kër, du diriger quartier, du diriger village. Et il est temps que ñu fexe ba Sénégalais yi xam l'importance de cet événement dans leur vie ou dans ce qui va se passer dans leur vie, probablement les 50 prochaines années wala lu ko ëpp. loolu nag li koy permettre à mon humble avis mooy ñu wàññi tuuti mbumbaay bi te insister beaucoup sur les débats programmatiques. te loolu ñaar moo koy may y a les débats entre le candidat ou les candidats avec le peuple, les citoyens, mais waroon nañu mën a am cadre débat candidats yi entre eux parce que kenn ku nekk da nga tëju xalaat bind ne am naa gis-gis ci agriculture, ci santé, ci élevage, ci infrastructure, ci ressources naturelles, ainsi de suite. kon kenn ku ne su amee gis-gis ci loolu ñooñu bokk am gis-gis te ñoom ñëpp am benn mbébét bi mooy être président de la République war nañ leen mun a confronter parce que comme on dit fu amul opposition wala concurrence déroulé day yomb comme nag volet boobu malheureuse ba mënul am parce que ñenn ci candidats yi confirmé wuñu mais je crois qu'il y a même une autorité de régulation qui ne régule que lorsqu'il s'agit de l'opposition d'ailleurs parce que tous les abus qu'on voit de l'autre côté mosoo dégg autorité bi wax ci mais comme tere na ko je crois que plateforme bi Y'en a marre mettre en place
c'est une plateforme qui peut se substituer valablement à cela, comme tous les candidats vont passer, à l'exception d'eux. Et c'est pourquoi nous sommes très très contents d'être là et d'avoir à nous soumettre à l'inquisition populaire, j'allais dire, que nit ñi mën a poser librement leurs questions et que dans la mesure de notre capacité, on va y apporter des réponses appliquées ou tirées de notre programme et notre livre vision. Je vous remercie. ñu ngi ànd ak nag suñu président Ngalla Gueye di suñu xarit man nag sama waa association mouvement bi ma jiite mu nekk jàppal ma jàpp ànd jàppoo bu Kaffrine ñu ngi nii toog boo gisee nag ma bëgg a wax ci handicapé yi dañ naan dañoo bëgg a xeex yalwaan bi ci réew mi te man association bi ma jiite ma am ay handicapé yoo xam ne nii am na koo xam ne daaw la am defe moom ren seconde lay def ñoo ngi ànd mu ngi ne la toog mun naa dox ñëw nii nga gis ko mun ta fexe ba am moyen yum jàngee comme que dañuy xeex li nga xam ne moom moo di yalwaan bi te handicapé jóg ba ne yalwaan ba def dara jàng ba dem 3e ba am defe moom ba nekk niveau seconde te kenn mënu koo jàppale ci Kaffrine ak autorités yi fa nekk ci région bi loolu moo lay laaj ne yow bu la yàlla dimbalee ba nga jot nguur gi ban cër ngay jox handicapé ak handicapé yi am diplôme te duñu am place bu ñu liggéeyee ci réew mi ndax xeeb bi ñu leen a xeeb jërëjëf. Nous sommes tous des personnes vivant avec un handicap, su dul handicap physique di handicap moral wala mental laa war a wax ñun ñëpp par exemple yemuñu des capacités intellectuelles am na ñoo xam ne tey seen xel neex na bu lu ñu jàng mokkal ko léegi am ñoo xam ne tane nañu am ñu xam mel ni man nag nga xam ne dañoo tële kon société ci boppam wala doomu aadama ci boppam mooy ku doye di ak ku matadi su du woon loolu on n'aurait pas besoin d'avoir ce sentiment d'être obligé de vivre ensemble parce que chacun a besoin de l'autre ñi nga xam ne nag ñoom la yàlla nattu seen bos gën a fës bokk na ñuy nattee société bu moderne société bu jaar yoon mooy ni muy traité néew di doole mi ak ni muy traité waylaago mi ba tax constat yi ñëpp def nañ ko les personnes vivant avec un handicap Sénégal xaw nañ leen a sàggane trop ba ñenn ñi ci ñoom pas ñëpp nag ñenn ñi ils éprouvent le besoin ne dañuy dellu di tàllal loxo ci mbedd mi wala yu mel noonu te loolu rafetul ba tax ñun suñu programme dañ ci dugal benn aspect bu am solo ci ñi nga xam ne ay waylaago lañu nee nañu benn war nañoo am les mêmes possibilités de se mouvoir dans la société comme ñëpp soo seetee suñuy bâtiment ak édifice public prévoirul waylaago yi tey ku yàlla nattu nga toog ci chaise roulante pour nga traverser yoon dina jafe suñ la jàppalewul du sotti pour nga dugg ci yenn immeubles yi wala presque tous les immeubles du Sénégal dina jafe parce que prévoir ñu ay rampe ay escalier wala ay kii pour nit ki mën a mënal boppam pour accéder à ces édifices publics ñu ne donc dinañu voter des lois pour que tous les édifices publics ak yoon yi ba ci bus yi ñuy dugg mu mën a respecter un minimum de normes pour que waylaago yi mën a déplacer wu comme ñëpp dem nañu ba constater ni même quelquefois waylaago yu bëri duñu voter parce que accès au bureau de vote sax dafay métti ci ñoom te prévoir ñu dara luy permettre ñu jël leen en charge loolu bu weesoo ñu ne ils ont droit aux mêmes chances offertes par l'éducation mais aux mêmes chances d'accéder à un travail décent loolu nag bu jaree ñu def lu ñuy wax une discrimination positive ba nga xam ne dinañu mën a am les mêmes formations parce que nit mën a nekk waylaago waaye ci yàlla may ko ci xel loo xam ne ku cëram mat amul loolu gis nañ fii de grands scientifiques yoo xam ne dañoo juddaale ak silmaxa suñ la tuddalee yenn tur yi ba ne la kooku nag daanul gis wala kooku daanul dégg da nga naan loolu ni mu mën a amee parce que doom yàlla moo koy joxe donc gannaaw bu ñu leen permettre par l'éducation publique ñu am chance yooyu dinañu opérer une discrimination positive pour que mu am des quotas de recrutement dans tous les secteurs publics et privés yoo xam ne dañ koy réserver
ñooñu nga xam dañu ni way laago bu dee nag remplir nañu les conditions parce que faut pas prendre pour prendre mais ki jàng ba am les mêmes diplômes am les mêmes aptitudes ñëw war a def test emploi ñu xool peut-être bi muy déposer CVM sax gars yi xamuñu woon ni kii il vit avec un handicap bi mu ñëwee di def test nag ñu xool ko gis ni dafa am laago bu mu àndal ñu bëgg ko écarter loolu l'État prendra toutes ses responsabilités pour que ñoom ñu bañ a am cette discrimination là du seul fait de leur handicap qui ne ressort absolument pas de leur faute personnelle. jërëjëf Hélène Gomis ci napp ji la bëgg a wax Hélène Gomis. comme que nuyoo nañu ba pare jaratul ma yegg ci nuyoo bi mais sama question ci pêche bi la woon parce que man mareyeur laa damay liggéey jifeer mais maanaam jën amatul Sénégal ndax licence de pêche yi ñu joxe ak bateau de pêche yi nekk ci géej gi bari na ba nga xamante ne mënatuñu am jën te man ci tefes bi laay nekk ci tefesu jifeer damay toog ni di seen bateau yi guddi ak bëccëg ñi ngi napp ba pare usine de pêche yi ñuy ubbil chinois yi dañoo bari ba nga xam ne usine sénégalaise yëpp tëj nañu ba pare chinois yi léegi amatul chaîne dañuy ñëw directement jusqu'à la plage di jël jën bi maanaam léegi ki doon intermédiaire entre piroguier bi ak mareyeur bi liggéeyatul mareyeur bi si boppam am tamit amatul doole bi mu liggéeyatee ndax chinois yi ñoom seen bopp ñoo yegg si ba si plage bi jël jën bi question boobu laa bëggoon a poser ndax boo bu la yàlla joxee réew mi lan nga ci mën a def. pêche bi wax naa ko ba démb wala barki démb à Saint-Louis wax naa ko Mboro wax naa ko Kayar partout on est passé muy zone de pêche suñu mbokk mool yi ak mareyeurs yi problème mu pêche du problème mu ay moteur hors bord du problème mu pirogue gouvernement bi fi nekk li mu bëgg a naxee pêcheurs yi mooy andi nañu ay moteurs subventionnés chaque fois dama leen naan suñu leen doon jox sax ay avion de pêche wala ay gaal yuy naaw te su ngeen duggee ci géej gi du ngeen fa fekk jën ça ne sert à absolument rien donc la première préoccupation mooy fexe ba suñu duggee ci géej gi fekk fa jën parce que loolu mooy dundal napp li koy andi nag mooy premièrement accord de pêche yi nga xam ne signé nañ ko ñun de dañu ne buñ ñu wóoloo ba dénk ñu réew mi on va dénoncer ces accords de pêche te lu jëmee tefes bi ba benn distance boo xam ne 12 miles la dootuñu nangu benn gaal bu ciy napp lu dul nos pirogues traditionnelles sénégalaises bu ñu nappee ba pare il faut qu'il débarque au Sénégal kuy napp dans les côtes sénégalaises rek il y aura une obligation de débarquer sur nos côtes sénégalaises parce que bu ñu ko defee accompagner ko avec une politique industrielle une politique qui nous permette de Cap Skirring à Saint-Louis avec le secteur privé national ñu am des usines de transformation boobu la ñuy mën a jox la valeur ajoutée à nos produits halieutiques parce que tey Sénégal qu'est-ce que ça exporte soo xoolee tableau exportation bi on n'exporte que des produits frais ou des produits bruts jën gi soo ko exporté frais li mu lay rapporter en devise c'est très faible mais boo ko transformé fii def ko en pot là où le kilo de poisson te rapportait 1000 le kilo de poisson te rapportera 5000 et c'est comme ça qu'on parvient à réduire le déficit commercial améliorer la balance des paiements mais soo ko deful yaa ngi dans un rapport de domination où les gens viennent prendre tes matières premières et le prix qu'ils te payent en retour c'est pas un prix qui te permet de t'en sortir bu ñu defee loolu ba noppi nag sécuriser le secteur de la pêche qui emploie quand même 600 000 personnes minimum officiellement et qui aurait pu employer 1 million ou 1 500 000 personnes su ñu defee li ma wax nii créer un secteur industriel halieutique ñu koy transformer fii loolu nag la ñuy doog a dugg nag accompagner ko avec des mesures fermes pour que nos pêcheurs ñu mun a moderniser la pêche avec des moyens d'exploitation plus modernes gaal yi ñu moderniser ko parce que notre ambition c'est que ñoom ñu am ay bateaux quand même mënuñu continuer ni ko maam ak maamaat doon def ba léegi avec tous les risques que nous vivons chaque fois ñu ne ay nit des nañ ci géej gi parce que gars yi dafa amul doole loolu mooy gis-gis bi bu ñu ko defee nag même le mariage dont vous parlez madame parce que ñaar dafa am dañu war a am loo xam ne suñu consommation nationale la ba pare sénégalais yi ils ont droit à accéder à leurs ressources halieutiques de qualité
tey bëri na ñu fi toog boo leen ne kañ nga gëj a lekk coof mënuñu la ko wax yabooy bi rek ak yu mel noonu parce que jën ju baax yépp mi ngi génn ci biti ñun ñu toog di xoolee naan kañ la ñuy amati jën. en ce moment secteur mariage dina mën a dund secteur transport dina mën a dund secteur conservation des produits halieutiques dina mën a dund. am na ku laaj aussi te loolu nag dañ koy def j'insiste avec l'entrepreneuriat national. Une économie nationale ne se développe pas avec du capital étranger majoritairement. Ba ñu ñàkku ñëw investir Sénégal mais sooy ñëw li ñuy suñu première priorité mooy ñu fexe ba dooleel suñu secteur privé ci secteur yoo xam ne yomb nañu parce que nag usine de pêche war na yomb Sénégalais yi. oui salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen léegi ñëpp ku ne si turam ak santam di féliciter Y'en a marre ci initiative bi parce que lii c'est super intéressant lii dina renforcer démocratie sénégalaise di féliciter encore tamit Sonko parce que tamit ku dégg ay kàddoom ak tey acte bi mu wane na ne moom li muy wax ñeme na ko quoi donc loolu ñu ngi ko ci féliciter bu baax. di préciser ci par rapport à Amadou Niass man ak moom ñëpp ñoo bokk université fii UCAD mais moom dafa am cours ak 16h moo tax mu dem léegi ñu maa ak moom ñoo bokkoon question bi mais man ci franchise universitaire laa bind quoi si laa bëgg a wax. tey booy xool dégg naa loi bi voté nañ ko à l'Assemblée mais respect bi moo des quoi tey booy xool Fallou Sène li ko rey policiers yi dugg nañ ci biir booy xool Bassirou Faye li ko rey policiers yi dugg nañ ci biir man Kaolack laa dëkk xeexu Y'en a marre bi maa ngi ñoom dañuy niroo te pourtant ba ma duggee Y'en a marre sax bokkuñu yéen a gis tey sama bopp bi wala ñoom gis lii yëpp c'était en 2016 ñu defoon benn concours FASTEF léegi après gars yi wax ne résultat yi du génn quoi waaw léegi ma lay laaj ci Ousmane Sonko yow franchise universitaire bi en tant que merci beaucoup président Ousmane Sonko en tant que président franchise universitaire bi merci beaucoup Amadou. Amadou Niass a posé une question sur les franchises universitaires. Je crois que dans votre question, il y a deux choses qui ne sont pas totalement liées. Franchise universitaire mooy alkaati yi waruñoo dugg biir université mordom yi am nag mën na am biir université comme mën na am ci biti parce que quand les étudiants manifestent ils ne se limitent pas à l'université léeg-léeg dañuy génn nekk ci tali bi dugg ci koñ yi te gëm naa ni sax am na ci yoo xam ne peut-être yenn cas yu am peut-être hors de l'université sax la amee kon ñaar yooyu bokkul franchise universitaire lu ñuy dëggal la parce que par essence l'université est un temple du savoir. L'université par essence ne doit pas être une zone d'insécurité et de violence loolu taxoon ñu ne ay forces de l'ordre armées jusqu'aux dents ils n'ont rien à faire à l'université parce que c'est pas des criminels qui sont à l'université comme les forces de l'ordre n'ont rien à faire dans le domicile privé de quelqu'un parce que c'est pas un criminel qui y habite avec sa famille mais nag loolu c'est pas un droit absolu c'est pas un droit absolu parce qu'il y a des cas où les forces de l'ordre ont le droit d'entrer chez moi parce que def naa lu wàcc yoon noonu la amee des cas où les forces de l'ordre c'est des cas exceptionnels peuvent entrer à l'université également il faut pas qu'on comprenne la franchise comme un droit absolu boo xam ne même su doon étudiants yi ñi ngi dóorante ay jaasi biir université nit ñi di dee ñu ne non comme c'est l'université kenn du fa dugg tant que les choses fonctionnent correctement les forces de l'ordre n'ont pas à entrer dans les universités mais suñu demee ba xam ni ñàkk dugg université li muy yàq moo ëpp suñu duggee bu boobaa les forces de l'ordre doivent entrer mais en respectant les conditions minimales d'engagement parce que problème bi ñu am avec nos forces de défense et de sécurité mooy il y a eu beaucoup de bavures ces dernières années c'est pas seulement à l'université kon il faut qu'on renforce la formation j'ai toujours rendu hommage à nos forces de défense et de sécurité et ku àndoon ak ñun ci campagne bi gis ni ñu comporté wu da ngay xam ni nag gars yi am nañu de bonnes forces de défense et de sécurité mais quelquefois gëm naa ni am na aussi un petit problème de formation ñun ñëpp on déplore souvent boo amee contact avec les forces de l'ordre la manière dont ils se comportent nga comparer ko ak soo demoon tey Europe bu ñu arrêté sa auto sax correction bi niñ lay saluer ni soo defee infraction ñu jël du ñu wax ak yow duñ la yooxu dem bind li ñuy bind ñëw teg jox la duñ la laaj fukki dërëm nga xool léegi yenn comportement yi am ci suñu force de sécurité yi il faut dire les choses telles qu'elles sont il y a beaucoup de choses à faire en termes de formation
et que nos forces de défense doivent comprendre que le citoyen n'est pas un ennemi, n'est pas un adversaire. L'étudiant qui a des pierres qu'il jette, yow tu as été formé à la gestion de ces genres de situations-là. Jarul ngeen di génne ay fetal di tirer bañ naan ak étudiant rot na fi parce que simplement il réclamait une bourse. Et c'est ça le plus grave, c'est-à-dire balaa ñuy xool sax les effets nañ njëkk a xool lan mooy la cause. Au XXIe siècle, que des étudiants puissent être confrontés à ce problème élémentaire de fay ñuy suñu bourse pendant qu'on met des milliards à distribuer ci ay chanteurs wala ay yu ñàkk fayda yoo xam ne amul benn solo. Donc moi je considère que les franchises universitaires vont être renforcées, les conditions, les cas dans lesquels l'armée ou la police aura le droit d'entrer dans les universités seront limitativement énumérés, mais surtout bien former nos forces de l'ordre pour que nous sachions dans quelles conditions il faut engager et quelles sont les limites de l'engagement. D'accord. Bonjour, Monsieur Ousmane Sonko. Je m'appelle Amal Diagne, je suis élève. Ma question est que je voulais savoir comment tu vas faire avec les femmes quand tu seras élu. Merci. Ça vous serez avec les femmes. Madame, nous nous comporterons de la même manière qu'on s'est toujours comporté avec les femmes. Moi, yërëm leen, yiir leen, jàppale leen, protéger leen. Nee nañu nag égalité. Mais ci biir égalité bi yéen seen bopp yéen a njëkk a wax ni il faut qu'on protège les femmes parce qu'elles sont victimes de beaucoup d'abus, de beaucoup de sévices. Boo demee suñu programme am na yu ñu ci wax ma jël ci ñaar wala ñett rek. Premier bi mooy j'ai entendu un gros débat sur le congé maternité bu ma ne 6 mois. Yërëm jigéen ñi ak xam maternité ni mu méttee ak ni mu diisee peut-être que ñun xamuñu ko de. Mais ku dund ak soxna gis accompagner ko pendant 9 mois et ce qui suit après xam nga ni maternité du lu yomb loolu taxoon ñu ne nañu may les femmes un peu plus de temps pour ñoom ci seen bopp mais également pour l'enfant parce que xale bu tooy xepp dafa soxla la chaleur maternelle dafa soxla le lait maternel. Il faut que les femmes allaitent le plus longtemps possible parce que loolu dafa baax ci développement physique et intellectuel de l'enfant. Donc loolu suñ ko waxee investissement la ci société bi parce que impact économique yi ci qualité xale yi ñuy am loolu mënoo ko xayma quantitativement mais dafa am solo ci société bi. Mais quand on dit qu'on donne un congé maternité de 6 mois, le congé est un droit, c'est pas une obligation. Jarul débat bu gudd. La femme qui voudra prendre un congé de 6 mois pourra la prendre. La femme qui veut prendre un congé de 2 mois peut s'arrêter à 2 mois. Parce que c'est un droit, simplement, c'est pas une obligation. Moi, j'ai été fonctionnaire pendant longtemps. Je restais 4 ans sans prendre un congé. Parce que c'est un droit, si je veux, je prends. Si je veux pas, je vais travailler. Et la femme qui prendra ce congé de 6 mois, je peux lui assurer une chose. Parce que les entreprises ne voudront pas recruter les femmes. L'État qui prend une mesure, est-ce que vous savez ce que c'est qu'un État? Un État qui prend une mesure, si c'est un État sérieux, se donne les moyens d'appliquer correctement cette mesure. Aucune femme ne sera discriminée parce qu'elle est femme ou parce qu'elle a pris un congé de 6 mois. Ça, je peux le garantir à toutes les femmes, aussi bien dans le public que dans le privé. Maintenant, aussi, les femmes sont victimes de beaucoup d'abus. Gis nañ ni tey sooy seet yenn pandémie yenn feebar yi comme VIH ak yu demee noonu statistiques yi wane na ni femmes yi la gën a dal les cas d'abus sexuels ci femmes yi lay gën a dal yooyu yëpp dañu ne on va corser le dispositif légal ba nga xam ne kuy demati ba xalaat yi day def yooyu les violences góor gu jàkkaarloog jigéen yor say kurpeñ di dóor mel ni da ngaa yor baltengs te peut-être soo jàkkaarloon sa morom góor doo def loolu yooyu lañ ne on va être intransigeant et la loi va s'appliquer de la manière la plus rigoureuse parce que dafa am loo xam ne société bu moderne bu civilisée mënu koo nangu. ñetteel bi mooy par exemple les cas de femmes qui ont une grossesse indésirable parce que simplement siif nañ leen wala yu mel noonu ñu ne on va mettre en place un cadre
pour mu am test paternité su dee dañu joxoñ ne Massamba ko def wala Mademba, parce qu'il faut que les gens assument leur part dans ce qui se passe. Munoo def li ngay def ba pare bàyyi benn xale bu ndaw mu yor xale doom war a débrouiller moom donc si le test de parentalité est positif, l'homme va assumer sa part de responsabilité pour l'éducation de cette femme. ñu yokkati ne on a constaté aussi que les femmes qui décèdent duñu reverser leur pension à leurs enfants, alors qu'un homme qui décède, on reverse la pension aux enfants. C'est une injustice à réparer. Une femme qui décède, ses enfants auront droit à cette pension. Et enfin, sur le plan foncier, gis nañ ni les femmes, surtout en milieu rural, ñoom ñooy nekk ci tool yi di bay ak lépp, mais amuñu accès au foncier. Dans le cadre de la réforme agraire et foncière bi ñu proposé ñun, dañu ne les femmes auront les mêmes droits à accéder. D'abord, il faut que la terre, surtout la terre agricole, ñu permettre nit ñi fay bay am kayit su dul titre foncier di un bail emphytéotique nga xam ne mën nañ ko yóbbu ci banque lépp xaalis nga xam ne suñu génnee àdduna seen doom mën na ko donn dem devant notaire ñu def l'héritage. Mais dañu bëgg que les femmes, parce que dafa am des pesanteurs culturelles dans certaines zones, on dit que la femme n'a pas droit à accéder à la terre. Loolu lañ ne dañu bëgg mu jeex. Les femmes auront les mêmes droits d'accéder à la terre que les hommes. C'est quelques mesures, mais il y en a beaucoup d'autres. Et c'est vous dire que les femmes sont au cœur de nos préoccupations parce que c'est un maillon important de la société. Je vous remercie. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Dakar Instant pour ne rien manquer. Et partagez allègrement le lien afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. Dakar Instant, c'est seulement à l'instant.